Votre comédie mystique Super les Bouts, en partenariat avec Chaude de Vente, Orientis Logistique et Numéricolor. dëkk bi yëngu na de sabar yaa ngi tëgg ndëpp yaa ngi riir rawaani dugg si de. yow lu la andi ante may ma yow yëpp coow li mu teg lépp. ab gaal gu yeboon ay ndaw jëm Espagne moo dal di suux ñuy wax ni am na ndaw yu bare yu ci ñàkk seen bakkan ki doon dawal gaal gi di wuyoo ci turu Mame Biram Thiaw ñu gën ko xam ci turu Yaate. mais c'est pas lan papa est-ce que yaa ngi imaginer nga disparaître pendant 20 ans nga ñëw fii papa dëjël nañ la. bari kii kii mooy sama borom kër léegi am na ni téléphone la. li wax am na WhatsApp am na lépp. aw na la WhatsApp léegi xam naa ne yii du pour man aw ba def naa ci xaalis bu bari déedéet lii sama bureau rek la nekkoon ba maa ko yore woon. du bu bees. waaye tamit xam nga li nga toog fii yow kese. dëgg la te man damay fay liggéey ci. moo tax ma ne naa la ko jox pour au moins si siy déggante. man boo la soxlaa. mën laa wóor yow it boo soxlawee dara mën laa wóor. boo gën. li naan teraanga yi kenn du ko delloo rek la de waaye xanaa ma jël ko rek yal na la yàlla defal jàmm yal na la yàlla taxaw ba baax a baax a baax yàlla yi ñu defal la ci sa liggéey boobu augmentation aloo ko yàlla mën na ko te yàlla na ko yàlla def kontaan na ma si awde yaay bàyyi wax na. maa ngi dem. dafa dem ne sonn doo jël air sax dama sonn ma dem noppaleeku. waaw loolu baax na loolu baax na soxna si na nga def ça va. daa yaa si jàmm ça va. man dama am sama doom bu feebar léegi ma jeexal xaalis yëpp ñu bindaloon ma ordonnance 15 000 francs ma bëggoon nga jàppale ma ci ma dem ci pharmacie ma jënd ko. wallahi soxna ba xamoon na kii dana fen ordonnance ba passé ba yàgg ñu dem si pharmacie bi fii ma jëndal la ko. non jox ma xaalis bi dem jënd ko. non ñu dem pharmacie dama fa am kaye moo tax garaawul ñu dem. xanaa defoo te yàlla jox ma xaalis bi man ma dem jënd ko ci pharmacie ma yóbbu ko. yow xanaa bëggoon jënd la garab yi lu garab yi nga soxla kay ñu dem ba jënd la garab wala jàppale wu loolu. bëgg laa jàppale moo tax maa la ñu dem ci pharmacie. nekkee da nga may jàppale da nga may jox ordonnance ma dem jënd ko ma yóbbu ko ba ma jàppale wu nga jox ma sama ordonnance. teel. nii lébu kii sama waa jaa ngi nii li moo tax ma bëgg la mais namu naa la lu bare bare yaa ngi si jàmm xaw daal a ngi fee la sa xorom rek moom kay doon waar na ngaa def sant yàlla baax alhamdulilah sa frère lébu waaw aw wax na ma la ba taay ba nga owee ci super lébu baa ma mënta wax ndijaay wala ko wax ma yaate ko ba ma loolu indiwu ma fi sax man loolu lépp dama fi indi man li ma fi indi mooy dama bëgg nga may ma benn code kese ndax Arsenal daal lewetaloon Royal ale ba retour bi moo war a ñëw biir Royal te Arsenal nu may ko code bu bari moom laa bëggoon nag nga dimbali ma ci score bi ma mën a am dara rek am lu sew lu ma lijjanti lu ndaw rek waaw lu ndaw rek dimbali ma ci loolu addunaa la bëgg a tukki wala gaañ a baax ñuy bëgg a jeex waa in seen jaam ak yàlla jaamu yàlla la na
taratu leen ko sax benn bi yàlla dong ngeen am mu def xaalis ah. man jarut nga may jéem a waar ndax man waaruum nga mel ni oustaz sama kanam man loolu waxuma ko may ma code bu ndaw ma am lu ndaw lu may inspiré am lu ma ci lijjanti loolu simple nag loolu rek laa bëgg. waaw dafa jàpp ne nii man dama laa waar loolu laa jàpp gis naa aw li mu bëgg nii yomb na ma lool waaye tus la ma la jox tey sax yow am li ma bëgg xam nga moo nag bu bàyyi lii wula def bu dem seeti leneen wuti leneen lu ko gën waaye yow fan la fekk suba ak ngoon a ngeen daw si ginnaaw xaalis ah. doo fàtte loolu. du man naka jekk ma xam ne li la naqari du man Babacar la ko teg moom mi nga xam ne mooy ñëw tey ji ci sa biir kër ci sa diggat ci sa biir néeg ci sa kaw lal moog sa jabar waaw looloo la métti waaye du man mii maa la naqari. Ndeen aw man mii sa nijaay laa la wax li déet doo sama nijaay man sama nijaay làqu na ca 2005 mënuma kii code bi voilà ma ne code Inter sax day football ak Bayern xamoo bu code boobu dangaa xamul code yi rek dangaa xamul code yi lii moom mooy xamoo code yi moom dangaa xamul code yi. waaye nag moo kenn boo ma namoon teel maa ngi seet jàmm wala la gis naa la da yaa ngi ci dara nag taa yi xel mu daal rek gis naa loolu waaw kay fàtte naa li nga doon wax keroog waaw ci sa problème mu liggéey bi amal naa la ku baax ku mën a seet xam nga ko sax xotta man men seet rek lay def man xotta xamul dara gis nga xott moom nekk ci réseaux sociaux yi ay TikTok yi ay di mbel yi matin midi soir nga ne xott dafa xam ne lan la xott xam mbaa du mbel boobu moo tax nga yaakaar ne xamul dara xottal am na lu ko ay maamam bàyyi te lum la wax ci seet takkal téere jógal ñu dem deewuñu man bu dee xott rek deew ma fenn bu bëri ci démb boo njaay da nga fàtte la mu teg yaayam yëpp mais fàtte da nga ko fàtte bëri ci démb la loolu da nga bëgg a jàpp ne la nga bëgg a wax ne xott xamul dara xamul dara ah xamul tous salaamaaleykum. Taawo. moom bébé ci loo nekk yow. maa ngi si jàmm. damaa nam naa laa gis. maa ngi ay yow sama doom ji màgg ne di macha allah. mais wax naa la dinaa guddee ñëw nag. Meng Alassane ak seeni sama doom ji. macha allah. moo yor kër gi léegi. ndeysaan. wallaay jooyu ma dara. jooyu ma leen lu mu am indil na ma. yaa ngi fàttali. ba ma la koy wax yaa 20 ans de cela. dëgg la. naan na mu leen. day baax. doo mun ñu jeex. sant yàlla. waaw sama xel na ko mu quoi te xam naa ne moom lii nga war a def ci añ ngoon moom ay ginaar yu fëtt toj nga ñuy may war na ko nag de maa la ko wax xam nga ne Babacar moom moo war a ñëw ci kër gi rek loolu moom leneen la te nag lu moom gën a neex ci moom yenn saa yi nga dóor ko kaasu lu mu tëf mu ne la 10 000 ram te xam nga loolu daa bokk ci li may dundal kenn du moom tey nag laa lay xamal leen nga yaate passeport bu yow mal xiyam ak weñaatam ak carte grisam tey la ci war a jot loolu moom maa la ko wax dellu rek yow tamit dangaa fàtte yaate mii sa nijaay la deret buy daw ci yaramam mooy daw ci sa bos ndeenem kañ ka mel ni yow tamit ay man sama jàmm ak kañ nga mel nii xamoo ne kii su demoon lu yàgg tam ñëwaat danga ko war a considérer comme sa nijaay mooy considéré comme sa nijaay yow jaaxal nga ma de ay jaw man xoolal yooyu nga yëpp góob ma maa wala gëm moom mu teew ma am sama wecc dox sama dox man foofu laa ne ndee ok ne waaw delluwaar nee na as gor soo ko bëggee rey de koy jox chaque jour ñam bu yàggee mu soppi ko mala yow de man yow suñu àndoon ñu dem parc an yow la ñuy seetaan ba toogal sa bopp mu yow nga xam ne simple mbindaan nga kese ci biir kër gi mbir ndaan waaw yow de dangay fàtte ne fii laa juddoo yaroo fi màggee fi nee na kër gii duma kaas de si woo laa fi moom yow sa yaay moo doon fóotal waa quartier bi yëpp te leen nag kase nga doon ci moom
muy paan ak saabu. nga ko fi naa ma fi. dimbali ma nga fi la xel. déedéet. yow ma eggali sama liggéey yow sama la doxee dama yàq ba ma dem. ba foto wuyu ma lay wax ma lay déglu problème du man moom la dégg naa tamit sax lëkkatu bee fekk balaa ma yokk Ah, mon père, ça va. Man, j'en prends à son bien. journée. Merci beaucoup. Tey da nga xaw a guddee sax. waaw gis nga comme ñoom. Ah, wax nga dëgg noonu la demee kay. Sama kañ feeñ. ma chérie namoon naa la. yaa ngi ci naka sa journée. jàmm. toujours aussi ravissant. même sourire. Merci. Merci. Bonsoir. C'est monsieur. Babs. yàggatu. wallaay yàggatu. maa ngi lay préparé loolu. ok waaw comme daaw. nga baax ko ñëw après. mais moom mi ngi fi depuis ay fan te man yéeguma lu xew. Babacar yaa dafay ñëw rek pour seen séance de ndëpp yi ñuy def fii même pas une semaine léegi mu ñibbiwaat dafay ñëw pour loolu rek. ndëpp man ndëpp ca biti lañ koy def ca penc ma wala ci géej ga ndëpp ci biir kër non quand même et puis est-ce que xool nga ko day xeeñ deru nag boo ko dandee 100 mètres lépp 100 mètres laa lay wax nii de quand même. bàyyil tooñ na kii yorul daray nag bàyyil tooñ baax na. et puis est-ce que xool nga ni muy xoolee nii bu la nee jàkk nga defe ne day opérer sa roue man danga koo ragal. ragal man mii rek. maa la njëre njëw magum ci mbaar laa kal ma xam dee ma may ñam sas sama benn kër xarit laa la wax la ma fa doon sentir man ay rab la ñu ngi ci dëkk bi dugg si nañ waaw ñu ngi ci dëkk bi dugg si nañ man maay wax ak yéen man xotta lu ma leen wax rek da ngeen koy takk téere dëkk bi dafa fees tell ak rab te foofa nag moom waxaale wuñ ko rab yaa ngi foofu te boo leen bëggee xam li leen fi indi topp leen ma ne leen ñi ngi ci biir dëkk bi fii nii dugg si nañ ñi ngi fi dugg si nañ de yow Wizi yow mii yow loo ma yebe yow Wizi lan moo tax heure bu ma taalee sama live bi rek nga dugg ne damay fen waaye puusal fële waay tapote leen gaaw leen na jóg ca kaw gaaw leen maa la njëre njëw magum ci mbaar laa kal ma xam dee ma may ñam sas yooyu xam nga lan laa la yëgal bu ma sonal munoo jógee sa ñetti jabar yi jox leen li nga leen war a jox ba pare soo ñëwee fii doo ma jox dara yow lan mooy sa problème bul ma sonal waaye. doucement dafa guddi waxal ndànk. amul doucement fenn. yow barki Dembo Njaay nga taxaw naan ma yaa mën yaa ëpp doole naan ma yaa ma gën a sama papa sama yaay tey nga bëgg a def mais man je comprends pas y a quelque chose je comprends pas c'est comme si j'étais vidé de mon énergie non man dañ ma laal. laal fan man dama sonn ci lii dama sonn si lii doo ma satisfaire si dara. non lii tay la tay gulet lii gulet la.